vidéo yi nga xam ne tax dana fan yi ñu koy jégalu bu baax. tey taxaw seetlu bi lan la rek gis nañ ni politiciens yi ñu ngi campagne 2024 donte bañ ko commencé yàgg na mais gis nañ ni ku nekk ngi def say nemmeeku ku nekk ngi mais c'est normal quoi ku nekk na bàyyi ku nekk mu xool na stratégie mu def ko mu bañ a am pëccëxoo parce que réew mi ñëpp a ko bokk ku mu neex war nga mën a nemmeeku askan bi xam li leen ci seen jafe-jafe mën a waxtaan ak ñoom ndax ëllëg bu fekkee yàlla am na lu mu la may wala falee nga nekk bu nekkee président nga doxal lool bu fekkee nekkoo président ki nekk président jege na la boo ko mënee conseiller mu doxal lool parce que loolu mooy démocratie mais nag man maa fi nekk bu ñuy damay def samay kii bu ñuy di def ma dem leen a galgal wala dara non nañ bàyyi yooyu fii Sénégal la réew mi dafa xat kenn moomu ko képp koo xam ne sénégalais la rek dañ ko bàyyi ay droit wam ba mat sëkk même stop mooy nañ waxtaan ci dund gi ba léegi président ba léegi dund gi wàññeekoogul quoi ba léegi ba nga ko waxee ba léegi gisuñu mu wàññeeku gisuñu si dara kon nag taxaw ci bokk dund gi kese bi yëpp maanaam marché bi amul lu yomb waaw gis nañ Mimi Touré tamit ba léegi mi ngi continué di wax mais tamit ba tey am na yu muy am na solo mais am na yoo xam ne moom jarul woon mu koy wax ndax daa nekk waaw am na yoo xam ne moom jarul woon mu koy wax parce que dafa nekkoon ci biir ñu koy doxal ba mu génnee waru koo ŋàññi ndax mi ngi koy doxal mi ngi woon ci biir beneen bi si topp mooy am na benn photo bu ñuy affiché kooku de avis de recherche la daa am suñu benn mbokk boo xam ne si dafa réer dafa dem boobu ba léegi xamuñu si lu mu nekk ay mbokkam xamuñu si lu mu nekk ku gis photo boobu rek mu jàppale ñu si boo ko gisee rek si numéro téléphone yeeg yooyu boo ci wootee rek ay mbokkam di nga leen jot ñuy ñaan nag képp koo xam ne mën nañ ñaan rek mu ñaanal ñu yàlla niital ñu ko mu feeñ ak jàmm ndax ay mbokkam jaaxle nañ waaye yal na ko yàlla nit incha allah ku ko mën a partagé tamit nga partagé ko waaw jërë ngeen jëf mu nekkoon seen taxaw seetlu